Assalamualaikum sunu mbok internet ndam tv dalen ak jam ci sen echo de la semaine li fi jotawu rek di ap renouvellement au bureau bo xamantene wa club des 3 humains don nañ ko amale fele ci lycée moderne bu rufisque bi ci top di ondi demone fele ci casapeur gion len jox li nga xamantene moy ay chaîne ak ay barrage ngir rek jappelé len ci sen walu liguey fele ci joxon nak askan wa fa yewo de and ak nakar rek ndax senu terrain bi nga xamne wa administration salle des domaines beug nañ ka fokati ci seni ay loxo fele ci bax ni nak don nañ fa amal journée internationale des droits de l'enfant ñu don ci waxtane rek jafé jafé yi nga xamne ndaw yi dinañ ko jankontel fi ci adina askan wi yewo fele ci rifisque noh nak di fessel rek senu njaxare ka jemele ko ci sen mère mam moox mané ndax ñom kat japp nañ ne bamu falé ba tay du lenn lo xamantene def nako fa fiñuy tejé rek di journée de l'entrepreneuriat et de leadership don nañ ko amal fi ci teungej ki nga xamantene moy Nafissa Diouf di présidente NPR téwon na ci bobulé ndaje mbokk yi nestuti ñu faam faaccé len xibaar yi comme niñ len ko waxé won légui rek fi nga xamné moy lycée moderne bu rufisque doñ nañ fa amal rek ap renouvellement wu bureau bu club des 3 humains club des 3 humains nak di ñi sétu ak ak yelefu seni moromu élève ki di madame ngom di ap surveillante di ñu xamal né rek club des 3 humains lu ama am ñariñ la ndax dina permettre rek élève yi nek ay élève leader ñu déglu ko ci micro nday dégen cissé tay ñi ngi fi nga xamné moy lycée moderne de rufisque doñ assister li nga xamné moy seen renouvellement de bureau ñu fekk fi rek suñu mama Fabi bon avantage bi mu mëna am pour élève moy former des élèves leaders manam élève yu nga xamantene ni domaine bu ñu mëna di nek hit ñom mën nañ wax ne ñom ñoo wara fété kaw sen ay nawlé lutax parce que dañuy nek ñu nga xamantene ni dañuy transformer sen société dañuy bok ci li jël de xol société bi pour mu jëm kanam bi ci top rek ki nga xamne moy ondi demone fele ci casapeur ngir rek doon len dimbalé ay chaîne ak ay barrage mom ondi nak di wax ne rek defuko ndax politique daf ko def rek en tant que citoyen ndax deuk bo fi nekké da ngay jema doxal li nga xamné moy deuk bi ba taxna rek fokk esprit changer ngir rek rew mi meuna jëm kanam ñu déglu ko ci micro Saliw Ndiaye action bi nga xamné mom lañ def do action politique do action dara action citoyen la man damay wax né deuk bo si nekké da ngay nekkal dekk bi mais bul bénéficio dekk bi ñun nak ci na action ak li nga xamne mom lañuy def yépp moy fexé ba xamne tay teungej wala sénégal citoyen bu nek duggo sa loxo ci réew mi mom moy waral président xelam dal état bi xelam dal ndax te bu fekké né da nga né ñen changer président tay mentalité yi changer wul fu la neex kepp mbalit fu la neex kepp gravay fu la neex jël ay ndoxu fo soti ci yaakaana réew mi du bo changer won wa états-unis leen du changer fokk esprit xamne réew mi ñun ñoko bok ken gu nek duggal sa loxo ci rewmi li yagna ko def yagna bo demé keur massar bama tuxu yagna def na fa ay monument ak affaire yu bari rufisque fi mën na wax depuis 2012 def na fi ay pont def fi ay monument def fi ay espace vert ba yagul bo jennon ne mburgal bi ni après buñ paré ni nga filmé yoy yep bi net bi amna 6 mois yo xamné fi wala 1 mois 1 an yo xamné ken mënu fi jaar ñu yop ku fi dëkk te nga xam nga ko du état du maire buma jox xaaliss du man ma dem lijeen samay propre moy defar ko ba tay ji ñepp difa jaar auto ay garde fou yo xamne tay ji élève bu di jangi mu nga taxaw ci ginaa garde fou auto bu ñewé bu saarané du la gañ ndax rew bu ne man sama bop rek la tal ñu def sama yoon neewus loolu du xalaat fele ca ci xon ak asfan wa fay yewo taxaw témé ndax dañoo bëgg rek jël li nga xamne moy senu terrain ñi nga xamne ñoy wa administration chargé des domaines bëgg fokati terrain bi ci seeni ay loxo ki nga xamne moy Ibu Senghor nek sen délégué bu ASC Gouye Bënd nak nekkon li nga xamné moy champion régional en 2019 té li leen ko may rek moy si bobu le terrain lañ daan entraîner ba taxna duñu bay ki nga xamné moy Mawo wét ci bobu le convocation ñu déglu ko ci micro As Malick Gueye bo leen fataliko en 2019 l'ASC Gouye Bënd mo nekkon champion régional bobu liñ ko may yépp ci terrain bi lañ ko amé ba tay ji ñu joga fa dem phase nationale toge fa ci tournoi bi quart de finale may wax rek
ne maawo duñ ko sétan tay duñ ko sétan suba duñ ko sétan gannaaw suba choxoyep mo jog nak du maawo mo mom fi maawo amul terrain keuru fami la dekk bu amone terrain xeyna dina ko tabaxi dem dekk fa ak njabotam mais amul terrain terrain bi population choxo ñoko mom suñu convoquer nañu convoquer population de choxo li ko dagge ci imam ba ci ki ñu tudde tay lire bi ñu tudde tay nañu convoquer ñun ñep ki di amaneh nak di ab lutteur waye deuk tioxo momit and ci bobu le xex ndax neene ba mu juddo ba tay terrain bi la xam fa lay entraîner ci seeni gambok seeni sabar yeb fa lañ kay defé ba taxna duñu baye kenn di foxati bobu le terrain ci seeni ay loxo ñu deglo ko ci micro Adi Fall deug fele ñew na momam suñu terrain bi nga xamanteni suñu quartier la ne fi lañuy ciosano fi lañuy footballé ci lañuy sabaro fi lañuy défé daïra fi lañuy défé lepp fi lañuy entraîner en tant que AIC Guibena donc nak nit jëlu fele na momam terrain bi te terrain bi duñu jiddo ba légui ñun fi lañ ko fekk suñu imam nga ni imam nga ni sé rekaté baay ni donc ma su doon lancer ben appel rek nit ñi nañ gëm yalla te xamné nañ baay bayal buñu gis rek yaakaar na ñom ñoko mom nañ bayyi lolou nak nit da ngay gëm yalla ta dé dafa am ëlëk ta ku nekk sa bamël xatna lepp loy def war nga ko xol sétat ko ki di Ibrahima Cissé nek 3e adjoint au maire fi ci Rufisque Ouest di lancer rek appel ki nga xamné moy le président Macky Sall ngir rek mu yébal ay inspecteur d'état pour rek ñu wax ak ñi nga xamné ñoy wa administration chargée des domaines ndax ñogi def lu leen neex fi ci Rufisque Ouest ñu déglu ko ci micro Fatou Seck Samb sama cadeau bi nak ma ngoy jëmele suñu président de la République président de tous les partis du Sénégal fi PDS APR ñepp ngi fi penc joxo ñepp ngi tok président Macky Sall wax ji ya ko mom yobante bi ya ko mom dañu bëgg nga indi inspecteur d'état yi ndax l'administration chargé des domaines et du cadastre ñu ngi def du n'importe quoi à Rufisque Journée internationale des droits de l'enfant ñu doon ka amal rek feele ci bax ñi di won ci waxtane rek jafé jafé yi nga xamné xalé yi ñong koy dundu fi ci Sénégal lu ci melni viol wala exploitation ak sax bundu xatal bi ñuy bundu xatal xalé yi ñuy ñaahar rek wayjur yi ngir rek ñu gëna veiller ci seeni ay njabot ñu déglu ko ci micro Saliou Ndiaye di les remercier parce que li bu ko xalé yi organiser inviter magni pour ñu ñew déglu surtout les autorités autorités war nañu dégg tay li nga xamné mom la xalé yi wax parce que aussi xalé yi son nañ xalé yi son nañ visage yu bax yi lañu gis ni té ci bir xalé yi am nañu ci nekk ci ay jafé jafé askan wi yewo fi ci Rufisque Nord nak and ak ñaan naxar rek senu maire bi di Mam Omar Mané dafa genn rek ak bilan buy wané né daf leen may ay ambulance ak hôpital té né nañu ambulance yoyu ay don la won joggé wul ci gëga xamanténé moy monsieur le maire ndax mom kata bi mu falo ba tay du leen lo xamanténé doxal nako fa ñu déglu ko ci micro Fatou Seck Samb tay luñu dajalé fi mën na né naxar la parce que jeunesse Rufisque yeb no djuk particulièrement jeunesse Rufisque Nord djuk ndax deuk bi li fi nek doxul parce que dañu tok ñu xol xolaat jafé jafé bari fi ta jafé jafé kenn mo ñu ko tek muy maire bi fi nek buñu commencé moy maire bi dañu gis ben bilan bu mu génné fani ñu saytu ko xol ko xolaat ko xamné bilan bi ak li am ci deuk bi mengo wul parce que buñu ñëw ci bilan bi dañé day ndamoy ambulance ta ambulance yoy non don la ko xam do xamne moy ndimbal ci wolof mu ñew ni diko ndamo mais bala nga am ambulance nga am tali yu baxul ben auto jaartu fi fi ku fi febar do meuna genn dem hôpital bu mo ñewate mu ne hôpital da ko équipé hôpital gis nu hôpital équipé ñu ñewati ci éducation xalé bari sen jang yaakuna ndax ñaak ndimbal ñaak jappalé tay Mam Omar Mané mom mi nga xamne moy maire bi dañ ko joxone confiance mu def fi deux mandats mu trahir jeunesse bi tay dafa trahir jeunesse am ndax lim diglé won lepp def ci dara
ba tay rek fi ci Rufisque Nord ki di Aram Diop di ab habitant fofu ci Rufisque Nord momit ne Mam Omar Mané waron na russe rek déposer li nga xamné moy 3e mandat ndax kat du éducation du santé du dara lo xamantene ni ni ba mu falo ba tay def nako fa té nak biñ koy fal dañ ka joxone confiance waye doxalul dara dara li nga xamantene moy fofu le ci Rufisque Nord ñu déglu ko ci micro Adi Fall ñu won len que ni jeunesse bi duñuy rek et que paré guñu que dañuy sogo commencer donc di len wax rek ni dañu am maire bu nga xamanteni mu ngi tuddu Mam Omar Mané nek maire Nord ñu gis né dafa défat nek candidat pour élection yi ñu ñew ñu daldi tok xamné que ni nak lu upp touru parce que yaakar na né mom bu doon nit waru won sax xalat né da fay nekkat candidat parce que ku xor Nord bi xamné dara baxu fi ku gis sal yi ñu taxaw nga xamné dara baxu fi assainissement bi baxul côté santé mom waxalé wuñ ko ki di Aram Diop momit nek présidente bu existe momit di ñaahar rek jigen ñi ne dañoo wara gëna xam produit yi ñuy jaay jox ko valeur ndax kat da ngay gis ku wara jaayé 1000 francs ñew diko jaayé 100 francs té lolu nonu erreur la ba taxna rek jigen ñi dañoo wara gëna fonkat seenu walum jënd ak jaay ñu déglu ko ci micro ndey dégen Cissé marché di ko mëna def mais bu nit ñew gën won euro néna dama bëgg dimbali la nga yobbu sa produit do fi nekkat di wut ay affaire parce que produit bala mo genn Senegal do dugg France dafa am fu muy jaar lolou da nga wara xam lolou boko xamé aussi dina tax kenn dula nax ndax tay Senegal ñu bari ay femme yu bari ñi ngi def produit de valeur nebeday bi li ci tuba bi di am xaaliss kenn xamul nu mu ton ndax li ñu ci comprendre ñun ñi lay koy jaar comprendre ñu ko te li tax moy duñu geustu pour xam lan lañu wara def ba li ñuy jaar ni mu am valeur ñom dañuy japp rek ne vitina amna li 100 francs dama ci fay baxna alors que yow bo teyon def ko ni nga wara defé mu nga ci am 1000 francs fiñu jéxalé rek di journée de l'entrepreneuriat et de leadership des femmes ñu doon ko amal fi ci teungé ci di Nafissatou Diouf nak di présidente bu NPR di ñaaxat rek jigen ñi ngir rek pour ñu joggé ci problème yi ñu nekké moy walum touru kay wala sax problème yi ñuy dundu ci seeni biir kër faaw rek ñu tey jël jigen tek ka ci fi nga xamné moy bop maire bi ñu déglu ko ci micro As Malik Gueye li ma bëgg ci waxtane moy lutax jigen wara gëna mëna bop ci luñu nane politique gestion des affaires de la cité. Dama ci tan ñetti fan rek. Ben fan bi moy ci walu dëkk way. Xam ngeen né dëkk way manam né lañu lu milieu de terre ñu lënd. Fa nga dëkk fofu la tay adressé, fa nga dëkk question de santé fa lañ fay adressé, fa nga dëkk sa xam xam fa lañ fay adressé, fa nga dëkk sa avenir fa lañ fay adressé. Lolu da fay indi manam lakkar ci ben waxtu am solo. Wala bok yakar na ni amna solo parce que comme on dit nul n'est détenteur de la vérité yalla rek xam mais liñ ci jàng moy ba ñu goor ñi dalé jité ba tay en tout cas ci walu commune ah dess na dé en tout cas man suma commune du PS dess na dé ñu ko dess suñu réseau d'assainissement dafa nekk lo xamantene ni dafa nasa xay xam ngeen lutax ma tan ci réseau d'assainissement man dé damay waxal yalla rek né man ni sax amone tan bu mo sax sal ak ba pare bu féké parce que damay bañ tour nindan parce que ñu may nindan la suñu feu xalé bi nga xamné daf ma daan jappalé bu ñewulé man dama daan yé bu ko la baax ko du mali bi dama yé sama faas dem ba ci journal ba bu ma dindé sel tay ba pare dem touri ko mais parce que système de tout à l'heure amu ci quartier amou ci quartier mais man lima len di wax ni lolu ça date de du milieu des années 90 mais batay on peut pas trouver de solution mais quand même mais jigen ni jeul len mairie ngeen ligue mbok yi fi lañuy ndakepé xibaar yi di len jox rek dig dajé ba benen yoon jeugen jeuf